الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa yu baax yi ci jataay bi yépp Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Abbas ñi fi jëmmal sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ waaye di jaar ci sëñ Mafal di ziyaar mboolem mbokki taalibe yi nekk fii ci Ndakaaru ak ci Cees yépp di ziyaar itam sunu mbokk Baay Omar Jóob ak mboolem ñi ci jataay bi yépp rek di wax ne dañoo waxoon ne nañ waxtaan ci borom Daarul Muxti ak ni mu nekkee royuwaay ci ab murit xam ngeen ne borom Daarul Muxti mooy royukaay bi gën a mag ci ak murit ndax mooy muritub Sëñ Tuubaa ba nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko tërbiyal boppam moo ko liggéeyal boppam moo ko defaral boppam ba noppi ca daa wax ni lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi mooy mësula juyoog man amut lenn loo xam ni dañ ca wuute ma ak moom amut lenn lum juyoog man te loolu mësta am ca ndawam ba ci ak magam kon sëriñ bi moo wane ne kii murit la bu mat sëkk ci wet yépp murit la boo xam ni lii melo yu murit yépp dajale ci moom li mënta ñàkk ci murit it yépp mi ngi ci moom kon kooku ak dundam buñ ko jàngatee murit bu ne dana ca mën a roye xam ngeen ne borom Daarul Muxti mësula génn loxoy sëriñ bi moom dafa feeñ rek dugg ci loxoy Sëriñ Tuubaa waajuram sëñ Maamoor Anta Sali moo ko jébbaloon yàlla def it bi fi sëñ Maamoor Anta Sali jógee moom ci boppam mu yeesalaat njëbbal googi sëriñ bi gannaaw bam ko tërbiyaale boppam def ci moom la ca mat a def lépp te daana wax sax ne lépp lu ne ci moom de maa ko ci def loolu mas na ko wax kenn ci naari gànnaar yi sëñ Basiiru Anta Ñaŋ mi dana koy nettali bu ma juumut Cheikh Ahmad Wulul Xasan la ne dafa mas a siyaare ji sëñ bi nee na sëñ bi ci biir wax ja ba mu ko waxee ne jaar na fa Cerno da ko xamal ne kookee day lépp lu ne fi moom lépp lu ne ci moom maa ko ci def ngir misaal nag ni mu jëmmale ak murit dañuy njëkk a xam ne ak murit dafa am ay cosaan dafa am ay principe yoo xam ni ci la ak murit taxaw murit mooy koo xam ni ngërëmul yàlla képp lay dàkk ci lépp yàlla rekk it moo ko ñor ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu murit mooy koo xam ne yàlla képp lay wut ngërëmam ci lépp moom lay dàkk moom lay jublu moom lay yittewoo ci lépp murit boobu yi nag am nay melo am na yoon it woo xam ne fa la leen sëriñ ba jaarle woon yoon woowee mën nañ ko tënk ci sàkku xam-xam ak jaamu yàlla ak jëfandikoo ay teggin ci lépp ak melowoo meloy jikko yi gaañu baax ñi makaarimul axlaaq moo tax ma daa wax ni ak murit bu ma la ko doon misaal ci jëmm ji nga amee ni sunu jëmm ji ngay séen nga xam ne mooy yaram wi nga xam ne dara lu may ak kees ci biir ci ruux gi jëmm jooji ci ak murit mooy jaamu yàlla bu tegu ci ma sariya bu tegu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmm jooju mënta ñàkk waaye ruuxuk jëmm ji nag
mooy ay teggin mooy ruuxuk ak murit secret ak murit nag mooy bëgg sëriñ bi ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg sunu borom tabaraka wa taala bëgg loolu mooy secret ak murit murit googu yi nag dafa am kon ci lu mu lalu ay cosaan ay usul yoo xam ni ca la tege yooyu mën nañ ci wax xam-xam mën nañ ci wax jaamu yàlla mën nañ ci wax ay teggin mën nañ cee wax it jikko ju rafet ni ko sëñ bi daa waxee al ilmu naafi waxuñu xam-xam yépp al ilmu naafi la ñu wax mooy xam-xam bu am njariñ ak al amalu saalix mooy jëf ju yiw jëf ju baax ak al adabul mardi noonu la ko sëñ bi daa waxee yooyee nag borom Daaru Muxti da ko jëmmal ci wet yépp bu dee ci wetu xam-xam ñu indi ci misaal rek yu gàtt borom Daaru Muxti xam nga ne moom benn ba mu waree jàng na ndax ki raw ci réew mi raw ci mboolem ñim jamonoon teel mu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy ki ko jàngal Bamba ko jàngal alquran ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam loolu la sëñ Moussa ko wax Bamba ko yar ko ci waxtu sigari te mës la tàggoog moom li waxtil kibari mu def ko muy aalimu kulli fanni ñetti at rek la génn loxo sëñ Tuubaa mooy at mu njëkk mi même doon jàng alxuraan dem ci sëriñub daara bu ñuy wax sëriñ ñang def fa at moog maam Cheikh Anta sëñ Mamadou Anta Sali jëliwaat leen delloo leen sëñ Tuubaa ngir mu jàngal leen ginnaaw ba bi mu tollee ci wàllu jàng xam-xam sëñ bee ko jàngal xam-xam yu njëkk yi ilmu ulum maanaam xam-xam yu njëkk yi ulumu lugal arabiya ak balaaxa ak yi ni demee ak lu mel ne fiq ak tasawuf ak tawxiid ak yi ni demee waaye yabal na ko ci alqaadima jaxate kala nekk dafa am at di fa jàng muxtasar Cheikh Khalil ñaari juzu yi ginnaaw bi itam yabal na ko ca Mor Birama Jaxate sëñ Mor Birama Jaxate kuñ xam la dëkkoon fële ca wetu Louga ca Njaxate de kon kàngam goo xam ne ñu bari ci mag réew mi jàng nañ fi moom kookee def na fa am at jàng fa ñaari xam-xam yaakaar naa aruud moom la jànkoon ca sëñ alqadima jaxate kala aruud la fa jàng ak balaaxa waaw loolu la fa jàng kon sëñ Mor Birama Jaxate foofee la jànge muxtasar Cheikh Khalil ñaari jusu ya li lay xamal nag xam-xamu borom daru xam-xamam fi mu ne nii xuta natt ndax bindut moom dafa seey léppam ci biir sëñ Tuubaa moom amuli waxi sëñ Tuubaa mooy waxam dafa seey ci biir sëñ Tuubaa maanaam jëmm ju sellale noonu te sellale noonu ka mu àndal wax dëgg yàlla monsieur fa ko xam ci taarix moom jéemut a xam jéemut a ñoddi jéemut a bëgg jéemut a bañ li mu am mooy bëggu sëñ Tuubaa rek fépp sëñ Tuubaa joxoñ foofee la keroog bi mu ko sancloo Tuubaa sancub ñaareel ba te booba seng jafe ci réew mi te sëñ bi ne ko na nga ko senge te kër ga bokkut ak kër gii ñu xam kër ga penc mee ca Tuubaa yëpp da caa duggoon ba ca kër sëñ Sohaybu am na ñu ne ci foofu àggoon na fa lambi armeel ya booba daa am ñu ko jëw wax ne Ceerno de lii daa kii rek waaye nag lii moom na xam ne mënta ne ba mu ko déggee da leen ne ñoom day xamuñu sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am te ma ne lu mu ma digal dinaa ko def foofu la nekkoon moo tax dafa mas di topp ci sëriñ bi mas koo sellalal mësta amuk bëgg mësta amuk jubluwaay xamul keneen itam ku may sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa mooy ki summi ki ci moom mooy ki ko cuub nu mu mel noona loola naqare ci moom sëñ Tuubaa moom la ca njëlbeen daa taxoo woon ak moom fépp fu sëñ mas a dem boo gisee day ànd ak moom ba muy dem ci xaas kamara sëñ bi dem na ci ay yoon waaye yoon yam dem yëpp borom Daaru Muxti la ci àndal am na ci yoon wu siiw woo xam ni mooy yoon wam fa yàggee sëñ Mat Lamin tudd na ko ci an-Nubzal Mubaaraka sëñ Moussa Ka nettali na ko booba ànd nag borom Daaru Muxti la àndal ak sëñ Masam ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ba ñuy joxi sëñ Masamba tur sëñ Masamba xam ngeen ne ginnaaw waajuram la feeñ sëñ Tuubaa dem doon ko joxe aw tur ba mu koy joxe aw tur xam nga moom la àndal ak sëñ Masamba Diop Saam yaakaar naa wala sëñ Daam Abdourahmane Lo bu ma jawlu tur yi bi nga xamee ne naar bi ñëw na fi indi fi ay téere te sëñ Tuubaa daana nettali ne téere bi mu njëkk a am muy bidaayatul hidaaya bu imaamul Ghazali daana nettali na mu ko amee sëñ mat la bi nettali na ko ci Nubzal Mubaaraka
nee na booba naar bi da ko indi mu bëgg téere bi di ko jaayee ab dërëm te booba sëñ bi amutub dërëm jamono yooyu bokkut ak jamono ji sëñ Tuubaa mooy bokkut ak mii nu xam tey nee na mu jóge fi wër ngir mën a amub dërëm am na yeneen téere ñaareelu téere yi nag nga xam ne mooy Fatxul Aqfal ak Rawdul Faa'iq téere yooyu bi ko ab naar indee di ko jaay ci ñetti dërëm mooy ñaareelu téere yi mu am ci kaw suuf noonu la ko sëñ bi waxee yooyu téere sëñ bi booba daa ànd ak borom Daaru Muxti ak sëñ Masamba Jóob Saam wër nañ Kajoor ak Bawal ak Njàmbur ngir wut ñetti dërëm yooyu lijjanti ko lijjanti ngir bëgg jënd téere yi mu tëleen sëñ Moussa nee na diglul ma wax la bis ba Bamba ak Cerno del see pataar nit ñi di ree ngir daylu ngir bor bi gis nga moo tax kon jamono yu njëkk yooyu fu mu jëm day ànd ak moom moo tax sëñ Moussa wax ne buy dem mu yor satalaga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba ab lar mooy ab jaam bañoon na ko sax ci biir kër gi sëñ Mamadou Ansari nekk fi soxna Maam Faati Sa nekk fi taqoo gi ak sañ-sañ bi amoon ci moom àggoon na ci muyu ko sax mu dugg biir kër soxna Maam Faati Sa ndax da ko daa wax ne ko bu ñu lay aayee jigéen ña kër jigéen ña bu ñu la koy aayee sa néeg ndey a tax moo tax sëñ Moussa ne mosula juum ba tabbi néeg Maam Faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laa yaati kon foofu la nekkoon jàng xam-xam moom borom Daaru Muxti ba jeexal téere yi am njàngam ki nu ko mën a wax ñaar la ñuy doon mooy ñam jàngal boo leen xamee xam ne kii borom xam-xam la te mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu baax ma Cheikh Mouhamadul Fadil mu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ku mel ne sëñ Baara ak sëñ ma Bañi Njaay ci misaal ak sëñ Maxtaar Bintaloo sëñ Maxtaar Bintaloo boo gisee diiwaanam bii ñu mool rek di nga xam ne kii moom borom xam-xam dëgg la te moom boo gisee ni mu waxee ci borom Daaru Muxti day wax ne lépp li ëpp bokk ci lim xam borom Daaru Muxti moo ko jàngal ak ñeneen ñoo xam ne tudduma seen tur sëñ Masamba jaar na ci moom ak ñeneen am na itam ay borom xam-xam yoo xam ne seere nañ xam-xamam Cheikh Mouhamadou Suufi di ko xam ne boo demee gànnaar moom xam nañ mooy kan moom ca kàngami réew ma la bokk Cheikh Mouhamadou Suufi daana wax ne wal ulumul mahmudatu turra qad hawaha min qabli til awqaati mboolem xam-xam yi am solo fànni xam-xam yëpp mawaad yi nga xam ne mënta ñàkk ci nit ki nekk boroom xam-xam nee na yooyu yëpp da ko jàngoon moom bu yàgg li la koy xamal mooy naar yi mas nañoo dajale ay laaj yu bare di ko laaj sëriñ bi yooyu ñu bari dañuy wax ne ay gag la waaye mel na ne ixtibaar la woon dañ doon nattu sëñ bi ak xam-xamam naar gànnaar du koo xam ne da ngay ñëw ne nangam rek mu daal lay nangul faw mu natt la ci xam-xam laaj yooyee bañ ko jaxasee indil sëriñ bi da leen booleeg borom Daaru Muxti sëñ Moussa nee na keroog la maam Cerno lijjanti naar ya tasaare maanaa ya te laalul mool ya maanaam delluwatul ci téere yi di xool fi ñu ko laajee foofu la tontoo loolu nag mooy xam-xam maanaam jekko xam-xam dëgg-dëgg mooy koo xam ne mën ngaa tont te tont la jub te wér te dëppoog la wér te doo dellu ci ay téere moo tax ku mel ne Cheikh Muhammad ibni Ahmid Daymaani dara wax ne aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihliisihi ni'mal kitaabul munazzalu aw anna xadiisa al-Mustafa bi shuruuxihi ladaa daarihi lilmubtagiina muxassalu alaysat furuucu almaalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu wa amma tasaanifu lugaati wa naxwiha fa taksuru fi daari limaami wa tujcalu maanaam maktabaam mooy maktaba bi gënoon a mag daanaka ginnaaw maktaba Sëñ Tuubaa boo xam ni fànni xam-xam yépp dafa daje moom la sëñ bi lim fi xeeti suruuxi kutubu xadis yi ak kutub suru tafasir yi alquran alkarim yi ak kutubul naxwi wal luga al arabia wal balaaga ak xeet yooyu la wax ne yooyu yëpp boo ñëwee da nga ko fekk naa dañ daa yéem dégg nga maktabab Cheikh Ibra Faati waaw Cheikh Muxtaar al Xasani daana wax ne nahiju nahja laqdamina xabirun bi maani alxadisi walqurani wa maani albadii kullan daraha wa maani almaaniya bil imaani maanaam nee na alquran moom xabiir la ci mooy maanaam da cee weesu rek di borom xam-xam waaye fóore la ci kaang la ci xam nga kaang ak fóore sax bokkuñu maanaam waaye da cee bëgg ne kàngam la ci
xabir mooy li ñuy wax expert ci mbir expert mooy koo xam ne tey day am xam-xam bi ba noppi nag xamaale ci nag ay sew-sew yoo xam ne ñëpp xamuñu ko moo tax mu ne naahijun nahja laqdamina xabirun bi maani alxadithi walqurani wa maani albadii kullan daraha wa maani almaani bil imaan sëñ loolu mën nga ne waa bitim réew ñoo ko seere ci moom waaye sëñ Mourou Moustapha mu baax ma def na ci moom xasida goo xam dinaay wax ne xawma ku bind lu mel noonu ci borom Daaru Muxti xasida gu tawfeexe laa lay wax te yéeme wax na ca ne wa kam aksaba al irfaana man kaana qablahu ala zulumaati jahlin aswaa fi xabti wa irfaanuhu irfaanu man kaana muxlisan bihi waslu man waffa min al murdi wa shamti walaw laa ulumun bathaha mustamaddatun min allahi lam yadri al musibu min al muxti wax ne moom dafa weesu di nga xam-xam yi waaye xam-xamu maarifa da cee géeju te du maarifa dégg nga maanaam bu xaw a maanaam bu suufe wala nangam maarifa muxlisin billahi la taala moo tax wet yooyu mu doon koy xam daw ci seere bu ñëwoon ci jaamu yàlla tey mën nañ ci am bind yoo xam ni dañuy xam ne da cee duppi sëñ bi ci fonk jaamu yàlla borom Daaru Muxti mooy jëmm joo xam ne dund na lu xaw a jege juróom-ñett fukki at te mësula tiim lu may ñaari yoon ci dundam sëñ Tuubaa xam ngeen ne benn yoon la mas a tiim ci dundam mooy ba ñuy joxi sëñ Masamba moomee aw tur te booba kam dénk satula gi da koo réer mu wër ko ba waxtu wi nar a muxtaar mi nar a jeex keroog la mujj dénkaane ak satalaam moom sëriñ bi borom Daaru Muxti noonu moom it ñaari yoon la mas a tiim te boo xamee fa mu dëkkoon muy Daaru Muxti ak na fa ndox ñàkke woon Daaru Muxti nit tëdd na ci luppi ndeyam di jàmmatu mar damaa mar ba sedd guy te ci jamono jooju mësta nongu ku dugg ci jàkkaam jooju te jàpput waxuma la moom waaye képp ku fa ne ci dëkk ba boo daa julli si day bëgg nga ànd akum jàpp am na sëñ bii sant Sylla sëñ Mor Anta Sylla sëñ Basiru Anta ña ngi wax ko ab taalibeem la boo xam ni moom dafa amoon ak wéradi goo xam ni moo taxoon mënta jàpp ndax njàpp mi day yokk wéradi gi mu laaj ko loolu tee jàpp mu di ko wax wéradi gi mu ne ko loolu pexem seytaan rek la del jàpp waaye yàlla def ba mu tàmbalee jàpp di julli ca la wéradi gi far wér foofu la nekkoon te moo daa jiite itam jumaa ji jàkka ji moo ko daa jiite te ak julleem julli gu yéeme la bu koor masaa ñëwit moom daa def ñaari naafila góor ñi bokkut ak naafila jigéen ñi fu ci ne dañ leen di wutal imaam te ak julli borom Daaru Muxti mooy koo xam ne mag ñi sëñ Moussa sax junj na ko mooy mësula jamaj ci biir ak julli ba mu yàgg mu jaxase ñu koy sàbbal mësee fu ko sàbbal si mi loolu mooy ku teewlu ku ragal yàlla ku yàlla rëy fi moom moo doon julli te ànd ak loolu bis bu set daana wàcceb kaamil wax nañ ne waqafam moom Sëñ Abdou Khoudoss daa wax ne sulusul Qur'an la woon waaye daa amoon ñetti kaamil yu bokkut kaamil bi nga xam ne mooy waqafam ak bi muy naafila wax nañ ne ñaar fukki sib la ci daa tari ci guddi gi bokkut ak itam bi muy toogee ci mbooloo mi nga xam ne moom da koy toog ci mbooloo mi mag ñi toog nii mu toog fi yorub jukkeem moo tax bis bi am ñu jàpp ne daana wàcc ab kaamil Sëñ Abdou Khoudoss moom da wax ne moom sulus bi la xamoon sulusul Qur'an daana ko jàngoom moo doon waqafam moom moo tax Cheikh Ibrahima Diol Mashari mu baax ma waxoon na ne fatan dafa wax ne sax xawaa fadla tilawati ma qiyaamin ila fadlil jihaadi ma ribaati nee na moom ngëneel yëpp da ca am ngëneelu jàng alxuraan am na ci tawfiix waaye ngëneelu qiyaamu layli itam da ko dëkke woon qiyaamu layli da ko saxaloon moo tax am na naaru gànnaar bu wax ne wa amma layluhu fa yaquumu fiihi wa amma yawmuhu mahdu siyaami maanaam bëccëgam da koy woor daanaka da ko xawoon a dëkke ba ci mujj gi xanaa bi mu demee ba xaw a dem ba néew doole rek la ko woyofal waaye guddi yi moom mësu ko bàyyi moom guddi yëpp da ko daa taxaw di ko nafila jëmm joo xam ne Cheikh Ibrahima Diop Mashari yi seere na ko seere su am solo wax ne moom mësu la def lu naqar yàlla mësu la mooy yàlla ci kaw suuf fatan lam yaasi amrallahi yawman wa lam yasluk siwa qasdi siraati ahyal huda fi zamanin qad badat bidaun
shaniatun fihi wal islaama qad nasara mubtagiyan wajha rabbil arshi duuna hawan xatta bihi qad sama al islaamu washtahara jamono jëm doon taxawoo lislaam jamono jooju bidaa daa bari njuumte yi bari jaxase bari mu ñëw nag dundalaat lislaam sax ca te am ca dogu moo doon jëmb joo xam ni kenn mësta ñemee tudd nit fi ab jataayam du tudd nit fu mu néwul du boddi du jëwloo ña fa moom te ñi toog fi moom it saa yuñ juumee mu jubbanti leen loolu dinaa ñëw léegi bu ko waxtu yu mayee Cheikh Ibrahima Faty mooy koo xam ni sëriñ bi ci boppam Cheikh Abdou Khadre nee na sëriñ bi wàcce na ko ay yoon ne ko gërëm naa la ne ko sa boroom it gërëm na la waaye taxul mu nangoo wàcc ndax da ko daa wax ne yaa ma njëkk ci tool bi te wàcce ko ba ci mujjëm moom sëñ bi ci la ko bind lettre boo xam ni moom dafay des xamal ko ne ko saa yu sa bët tegee ci lettre bii ak xaraf yi na nga xam ne ki ko bind gërëm na la ngërëm loo xam ne mer dootu ci topp ànd ak loolu lépp mësta naagu doon ku ragal yàlla sëñ bi daal wax maanaam fanam yi mujj ci kaw suuf sëñ Mahmoudan Koso nett li na sëñ Mamor jële ci moom yàlla na ko suñu borom fayal rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhum jamian sëñ Mahmoudan mooy waajuru sëñ bi sëñ Mamor moomu ko nett li ne ma ci mujjug sëñ borom daal ma dañoo dégg ay bayit yoo xam ni da ko doon sadd te boobu mi ngi ci wéradi gi di wax suñu borom ne ko ayaa rahmaanu ya allah ayaa man jalla naxsaah fa kun awni ala daa'in bara jismi wa adnaah ilahi la tuwaaxidna bi dambin qad janaynaah ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaah kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaayaahu lima qad xusta min fadlin gadan yuhdika daawaahu man di ñaan suñu borom ne ko yow rahmaan yow allah yow mi nga xam ne yow rek laa ragal maanaam ci waxin nang ma dimbali defal ma taw woyofal ci wéradi gi nga xam ne mi ngi yett sama yaram yi wéradi gi metti na booba waaye mu teg ci ne ilaahi laa tuaaxidna bi dambin qad bakkaar yi ma yàgg a def bul ma ko jàppee yàgg naa laa jàmbat nag bakkaar yi xanaa jotul na nga jéggal ma ko tey ji te boo fekk na sëriñ bi gërëm ko dundam gépp mu jeexal ko ci lu maanaam loolu yi muy wax lu neex yàlla ak lu gërëm loo suñu borom loolu nag mooy li ñuy wax ubudiya mooy li ñuy wax ubudiya mooy loo jege-jege yàlla keroog nga gën a bàyyi xel yàlla keroog nga gën a wekk keroog nga gën a ñàkk gis dara ci sa bopp foofu la Sëñ Tuubaa nekkoon xasida yi yëpp loolu rek lay firndeel borom daal lu mu fi ne bu masaa fi ne mooy ki gën a mën a liggéey xëy na comme waxtu bi dana ko ma tam déet waaye bu ñëwoon ci ab liggéeyam mooy ki gën a mën a liggéey moom waaye lam doon liggéey buñ ko masaa defar ba mu barkeelu ci xewlu ci ba noppi gis nga day wax ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin laa yajid wa kam min waajidin laa yastahi maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma def ma bëgg a xewlu ba noppi am lu ma xewloo ndax baraa na ñoo xam ne bëgg nañ ko te amuñu ko am ñu ko am te mënuñu ko jëfandikoo sëñ bi loolu wax yi ubudiyya la buñ ma sa wax ne nit faatu na sëñ Abdou Khadre wax ne bu ñu nekkoon fi nit faatu na day wax alhamdulillah bu ñu ne nit gane na adduna itam mu ne alhamdulillah foofu la nekkoon mooy mashaa'ir ubudiyya la doon dund mooy li sëñ Moussa wax ne du sas murit du wër di laaj hidaaya du jañ du ñoddi mooy borom inaaya te du la laaj te loo ko jox muy sant soo ko joxul bu la gisee ni pat bu ñëwoon ci liggéey ci tënk rek liggéey it moom moo ci misaalu murit mi gën a kawe murit day am métier murit day boole jaamu yàlla ak liggéey ndax liggéey ci murit ak jaamu yàlla la Sëñ Tuubaa bañ na ko ba sax du ko tuddee amal lan la koy tuddee mooy kasbul xalaal waxoon ne wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali man li la mën a booleeg sa borom mooy ngay dunde lu lew dunde saw ñaq te muy lu lew borom daal moo tax nag ay toolam rek ñeent fukki kilomètres yu wër la Cerno tooloo maa ko wër sëñ Pata Dieng loolu yi la wax nee na ci 40 kilomètres carré moo doon ay toolam te tool yëpp nag lañ daa bay sëñ Ahmad Saxir Mbay mum kokki sëñ Muaz nettali na ma ne ñëw na ci sëñ Abdou Khoudous booba nee na moo ànd ak moom dem siyaare sëñ Abdou Khoudous booba neen ca biir wax ja wax na sëñ Abdou Khoudous ne ko ba muy ndaw ne ko ba may ndaw day
dañ ma yónni woon ma dugg ci tool boo xam ni ca suba laa fa dugg ba tisbaar nar a jot te génnuma tool bi ma ne xanaa tool bu mel nii de bàyyi Cerno mi ñuy wax rek moo ko mën a am fekk xam nga ñeent fukki kilomètres yi fu ci ne dafaa dël nit fu ci ne dafaa teg nit ñii ay njabootam lañ ñii ay magi taalibe lañ kenn ku ne di bay di xëttaloog sa morom mooy feefu ne fa nu nekk tey fa Daarul Muxti ak la ko wër tey nag mbooy ga bari na fa waaye jamonoom moom la fa doonu mbooy lu néew a néew la loolu sëñ Paate Jeng wax na ko ci bayit yoo xam ni xëy na dana am ku ko jàng léegi bu soobee yàlla waaye day xasida gu am solo goo xam ne da cee leeral tooli borom Daarul Muxti yooyee ba mu ne ñeent fukki kilomètres yu wér la Cerno tooloo maa ko wër danaa ko wax waxin wu wér ngeen xam ne kooki kenn la xoolal ngoxal xool mbay samaan ke leen xëttale moo fi daan bàjjo ba moo ñàkkoon kiñaan amul moroom kenn la maanaam ngoxal ak mbay samaan boo leen boole maanaam bokkut ak nga jógee Daarul Muxti tey nga jógee Touba ak Daaru Manaan maanaam nii la xaw a def dafa xaw a dem ci wet gi ndax bi ñuy gor ba jub mesere wax nañ da leen wax ne nañ wormaal sëñ Mamoor Jaara maanaam leru ko moo tax mu demee na la ca penku ba boo xoolee bërëb yi mu wax nag wax ne ba mu xëyee Mbakke Kajoor daa romb jabbu romb las jaar lummi ñàmm waru fas te booba téwru gott la bërëb yëpp bërëb yi ñu xam la foofee Daarul Manaan ak mi ngoog moo gorlu njag ca Taksasin gas lu buróo ji lasasin sanc ba moo di alsasin taariix a ngi boobu dëkk la moo tax cinkooli toj kaloom toj jat mi génne cay ñaloom gaynde ye woon ca biir di boom mu dàq leen tey jëtti la dale bii bi ba jaxaw jàpp ngulaangul di baxaw mu naan murit bu leen taxaw dem leen bu daada wendi la dale ndëngu ba ndeyu jàpp moxoñ Cernoo ko gor moo gor bu daadi ak golar gor dër bi gor bu mokk la noonu la ko toppee ba tudd bërëb yu baree bari yoo xam ne mooy yooyee mu goroon liggéey boobu yi nag lam ca daa liggéey lépp da ko daa fàggoo sëriñ bi sëriñ bi bind na ko ay leetar boole ko ay nit nga dimbali leen mu dimbali leen Cheikh Abdul Xuus daana wax ne ñaari leetar ci moom lañ ko mës a gis yoo xam ne du dootu yomb mu daje fi nit mu dajeti fi nit te mooy tubaab yi bind ko leetar di ko wax ne ko ñi ñu tëjoon fa Louga dañoo dem ba nar a loru ngir ñàkk luñ jëfandikoo ñu bëgg nga lebal nu dugub ñu jox leen ko keroog tubaab bi ñëwoon Cheikh Abdou Khoudoss daana wax ne daa déggul wolof bi mu ñëwee daa yéem pepp mi wax ne fii de pepp mi comme suuf borom Daaru ne kon nañ leen bojjal dara mu ne ko mënumaa dem te yóbbaaliwuma dara moom biñ ko bobbalee mu dem ginnaaw ba ñu ñëw ñu bojjal leen ay sàq ginnaaw ba tubaab yi indi ay këyit yoo xam ne dañ ko wax ne ko niñ la ko war a fayee mu ne leen yéen ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk di mën a ka tële yéen lebalu ma leen man ki ma lebal mooy ki nga xam ne du ñàkk mukk te mooy suñu borom tabaaraka wa taala moo tax kon foofii maanaam lim daa faggu lépp ak lim daa liggéey da ko daa delloo ci yoonu yàlla Sëñ Tuubaa waaw ñaareelu leetar bi Sëñ Abdou Khoudoss dane mooy Sëñ Tuubaa ci moom bind ko leetar ne ko kër gi dafa aaje ab dund nga indi fi dund moom lim daa liggéey lépp da ko daa faggu Sëñ Tuubaa daana wax sëñ Masamba Diop Sam dégg naa ne ko yow lantinoor nga mooy lu ñëw da nga yóbbu man nag pekk laa ci sëñ bi mooy dencukaayu sëñ bi laa mooy dinaa yóbbu waaye dama fi bàyyi loo xam ne fu mu yónnee rek ma man ko jox moo tax Sëñ Tuubaa sëñ Moussa nee na wax na ne yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox sëñ Fallu Mbakke mu baax ma itam seere na loolu ataytu ila al mi'ta'i fii daarihi al mu'ti li yushkiya sakwa al qabdi min niya bil basti daarihi al mu'ti bokkut ak daarul mu'ti al mi'ti jooju mi ngi dellu ca al mi'ta ataytu ila al mi'ta'i al mu'ti fii daarihi li yushkiya sakwa al qabdi min niya bil basti loolu kon loolu lay fireel bu ñëwee ci jeexal nag ci ay meloom ak jikkoom doon ko rafet jikko te loolu ci Sëñ Tuubaa la ko roye na tëgg waaw bismillah mi ngoog moom borom Daaru Muxti doon ko rafet jikko doon ku sell ay jikko doon ku mën a muñ doon ku sellal itam doon ku tabe itam waaye doon ku mën a dimbali doomu aadama Sëñ Paate Jeng moom wax na ne ku ma sa ñëw
ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege daal lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bayu la noo mën a melit du la ñaaj te loo mën a amit du la laaj te ku ko tooñ mu daaj la xamal la yàlla sàmm la sëñ Ibrahima Jul Masan dafa wax ne wa yaxfidu lil muridi janaha dullin min arrahmani min duuni ixtilaati doon ku woyof mën a jaxasoo ñëpp moo tax boo demee ci kër yi murid yi kër yëpp am na fay turandoo daanaka kër goo dugg rek am na fa turandoo mag ñëpp a ko fonkoon joxoon ko cër daa jaxasoog moom nawloo woon ko itam ci lépp diggam ak société bi itam am na rôle bu mag bu mu ci suyee woon boo xam ne mënoon nañ cee taxaw daana jekki-jekki ca biir dëkk ba mu dajale ñi nga xam ne amuñu soxna ci misaal mu dajale ci fukk wutal leen soxna la ca war lépp moo koy def nga xam ne tey ñoom lañuy def mooy nañ am rek koo xam ne bëgg nga koo jël soxna mu doxal la ca waxal la ca war dem lépp mu defal la ko ba mu ñëw ci kër gi loolu daana ko def léeg-léeg boole ci fukk ci genn guddi noonu it la daa taxaw ci lépp lu nar a yàq wax ju nar a yàq rek dana taxaw ci kanamam mas naa toog am ñuy wax ci wetam di wax ne ab sëriñ de mooy lu mu la digal rek nga def bul xool mooy leen déet du noonu de sëriñ de bu la digalee da nga koy natt ci àndaari sariya bu dëppoog moom nga jëfe bu dëppoo wut ak moom nag nga jëfandikoo la rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa taa'ata lil maxluqi fi maasiyatil xaaliq xam nga loolu mi ngi jubbanti dégg nga maanaam loo xam naroon naa yàq kon foofu la nekkoon di koo xam ni ku selalal la Sëñ Tuubaa dundam gépp moom la ko jox te deselu ca dara bayiwu ci dara itam moo tax Sëñ Musaa Ka ni ma ko waxee lu baree bari tënk ko ci baat yu am solo lu wax ne boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Cerno Faati faj ko xam nga foofu la ab ànd foofu la mën a yem maanaam sellalal nit foofu la mën a yem ak cofeel it foofu rek la mën a yem yoonam wi itam wane na ci ba tàyyi xar kanam bu rafet bari na ci mag ñi ñoo xam ne seenu ànd ak sëriñ bi ci moom la sababoo bi sëñ bi demee ci géej gi itam te kenn xamul ci lu maanaam kañ lay ñëw def na taxawaay yu am solo wutoon ay dog sax yoo xam ne da ko daa def ngir di ñaan sëñ bi dellu si mooy salaatantu na jinaa boobu nga xam ne ba tey jii ca Daaru Muxti ña ngi koy def junni salaatantu na jinaa ca bu ginnaaw bu ñu jullee takkusaan di ci ñaan mu dellu si ak kaamil yi mu yokk ko ba mu ñeenti kaamil ci bis bi ñu ko daa jàng di ñaan sëriñ bi dellu si foofu la nekkoon yàlla ñu ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.